donc incha allah ñu commencé bind suñu code léegi pour ñu commencé bind code bi li ñuy njëkk a def moom mooy dañuy wax xam nga browser bi moom il faut mu comprendre euh, li mu war a exécuter ban làkk la donc il faut ñu déclarer ci commencement bi ban làkk lañ bëgg a bind léegi pour ñu déclarer ko lii lañu code bi nii lay mel da ngay def doc type après nga daal di def HTML après nga tëj ko léegi doc type léegi lii nga gis nii maanaam booy bind da nga koy tijji après nga tëj ko li nga koy tëjee bon pour sa browser bi mën a comprendre yow li nga bind li benn tag la quoi ay tag la tag moom la ñu wooyee tags léegi mooy wane document bi nga bëgg a bind léegi nga doc type doc type moom mooy document moom la doc bi moom lay lii di signifier type mooy type quoi maanaam faaw nga définir ban genre document ngay bind ñu wax ni HTML léegi suñu paree foofu noonu ñu daal di def beneen tag daal di si bind HTML après xam nga HTML léegi tag boo tijji da nga koy tëj lépp loo tijji da nga koy tëj ma ngi mel rek maanaam soo fekkee njóobeen nga war a defal benn sandwich mais soo xaree mburu bi ba pare boo si dugalee xam nga ñama-ñama yi ñoom seen après da nga ko war a tëj donc code bi tamit li nga bind donc da nga war a wax ne fii la commencé ak fii la yem pour ce texte ce compiler bi browser bi mën a comprendre li mu war a exécuter donc ñu daal di bind ñu daal di defaat HTML mais saa yooyu tëj dafay am lu ñu wooyee slashback mooy lii lii mooy slashback en anglais en français peut-être yow boo gisee démonstration bi di nga comprendre li ma bëgg a wax léegi dañ koy tëj léegi nag li suñ fondation instant bi dañuy bind suñ fondation suñ website plan bi la ñuy def ba pare bala ñoo bind dara léegi lépp loo gis rek dafay am introduction am body fi nga war a développement am conclusion donc booy développer website da nga war a am da nga war a def bopp bi maanaam bopp bi quoi bopp bi moom la ñuy wooyee en anglais head bopp bi quoi so loolu mooy head gis nga lu tax Sublime Text moo neex mooy sooy bind daf la koy compléter quoi moo parce que moom comprendre na bi nga déclaré bi ma defee déclaration rek kii bi suñ texte editor dafa comprendre ñun liñ bëgg a bind quoi ban langue lañ bëgg a bind ñu delluwaat fii donc instant bi am nañ head quoi léegi body moom mooy yaram bi mais fi ñu war a développer quoi body maanaam soo doon bind benn kii benn journal wala benn essai wala lu mën a doon soo amee conclusion soo amee introduction da nga war a am fi nga war a développer fi nga war a bind sa paragraphe yu guddi donc foofu la ñuy def ñu daal di def body anglais moom da def ko tuddee ñu daal di def body donc ñu tijji def body buñ bindee body rek ok léegi bind nañ body bi léegi si biir body bi nag dañ si am ay kii ay header maanaam ay paragraphe par exemple ñu def h daal nekk h1 après ñu am suñu paragraphe
après incha allah suñu commencé bind code bi rek da ngeen comprendre instant bii nii moom xam naa ne affaire bi mu ngi mel ne kuy làkk chinois si yéen mais dara lépp loo gis rek commencement bi dina xaw a jafe mais après da ngeen comprendre instant bi dama koy tab rek dama koy move rek pour mën a organiser sama code bi quoi pour mën a pour organiser soo xoolee baari bi dama bëgg mu tolloo pour ñu wane fii mooy baari bi xam nga head moom moo nekk nii quoi head bi moo nekk noonu léegi si biir head bi mën nañ ci bind titre bi titre website bi donc title title léegi fi lañu bind suñ title bi suñ title lan lañ koy tuddee ko xalaat tech xalaat tech mooy nekk suñu titre après ñu daal di save ñu dem file def save après bu ñëwee fii ani suñ kii bi sax suñu website bi après ñu def refresh wala I didn't save it I thought I saved it ok dama am benn erreur mais il faut ma fix ko what is the mistake what mistake did I make peut-être li ma def HTML capital letter HTML waxoon naa leen ne man nekkuma professionnel mais ñun ñooy ànd créer website bi nànk-nànk pour rek wan leen ne c'est possible quoi man lii nekkul sama profession ok ban erreur laa def instant bii nii dama jéem a xool ban erreur laa def quoi dama def benn mistake document type ban erreur laa def instant bii nii xaaral ma kii ban erreur laa def instant bii nii ban erreur laa def tëj naa ko ibbi naa ko tëj naa ko donc je ne comprends pas ñu ngi si biir head bi peut-être doc type HTML dama ko capitalize ñu changé ko save what mistake did I make document type doc type oh fàtte naa ne am na lu ñuy wooye dañuy dem léegi am na benn programme bu tudd chat GPT léegi ñu dem chat GPT ñu laaj ko ban heure lañ def ñu dem chat GPT àdduna bi léegi gis nga am na benn système bu bees bu génn boo xam ne même soo amee problème sax mën na la wax yow ban problème nga am léegi ñu dem chat GPT pour mu jéem a corriger suñu erreur bi pour gagner de temps léegi damay bind sama code bi moom parce que fii naa ne nelaw moom jàpp quoi the code represent title pages xalaat tech xaaral ma ne ko can you fix error gis nga chat GPT nee na instant bi defuma benn erreur no error there is no specific error mentioned in the code provided if you could let me know code is not being executed with Chrome
ma ne ko instant bi mënuma exécuter code bi. The code you provide is in a structure but does not contain any contents display. Ok, ok, je comprends. Je comprends. Lii nii titre bi la rek titre bi maanaam mooy nekk fii nii soo xoolee lii nii soo ma tëj yenn browser yi quoi soo xoolee fii xalaat tech bi lii mooy titre bi quoi dama juum soo xoolee suñ ko changé donc sama code bi dafa nekk ci quoi soo xoolee dafa ma def awa après ma daal di save après ma daal di ñëw fii refresh gis nga changé na def awaw donc code bi dara nekku ci loolu titre bi la quoi donc ñu bindaa xalaat tech loolu mooy titre bi rek xalaat tech loolu mooy titre bi quoi titre bi maanaam par exemple instant bii nii Sublime Text seen titre bi mooy download parce que si page bi nekk titre mooy download xam nga bu ñu demoon google.com titre bi n'est-ce pas dafa war a nekk gis nga google.com donc xalaat léegi ñu save après ñu daal di refresh gis nga xalaat léegi ñu bind so header bu ñu ñëwee si header bi mën nañu bind suñu ñëwee si header bi mën nañu bind arma def header bi benn ligne quoi pour ngeen comprendre léegi mën nañu bind dal leen ak jàmm fii xalaat tech dal leen ak jàmm fii si xalaat tech xalaat bind xalaat tech après ñu save fekkee maa ngi utiliser man nga sa clavier man nga bës commande S pour save ko du jar ngay ñëw fii def file xam nga save naa ko pare dal leen ak jàmm fii si xalaat tech ñoo ko gisandoo de macha allah ñoo ko gisandoo dal leen ak jàmm fii si xalaat tech ah léegi lan leen mën a defaat sax léegi paragraphe bi gëmal sa bopp te wóolu yàlla gëmal sa bopp te wóolu yàlla dina am na ko may woo mais mun ma ko jël dina mësa baax gëmal sa bopp te wóolu yàlla dina mësa baax gëmal sa bopp te wóolu yàlla dina mësa baax loolu mooy suñu paragraphe la xaaral ñu save ko sauvegarder gis nga gëmal sa bopp te wóolu yàlla dina mësa baax soo xoolee H1 bi parce que lan moo tax texte bi nekk bold du gën a rëy parce que moom mooy kii bi quoi maanaam avant ñuy commencer paragraphe bi dañoo def titre paragraphe bi moo tax mu nekk H1 mu gën a rëy bu ñu neexoon ñu def H2 ñu neexoon ñu def beneen tag tuddee ko H2 léegi bu ñu jëlee lii nii def ko H2 dafay nekk a subtitle maanaam dina rëy mais mooy gën a tuuti bi tuuti buñ ko save gis nga gëmal sa bopp dina ma sa baax gëmal sa bopp sa op gëmal sa bopp ma def ko bopp gëmal sa bopp te wóolu yàlla dina ma sa baax ok gis nga léegi yaa gis nank rek mooy jàpp gala si ñaay léegi dañuy créer benn tag pour image tag léegi image ok léegi dañuy def benn tag pour image léegi dañuy dem en ligne ñu wati benn image pour buñ def suñ kii bi quoi léegi xaama def Sénégal kids gis nga Google rek laay dem ndeysaan
bi neex na ma bi daa mel ne xale bi day jàng. Après ma daal di save image bi save image save xaama def ko sama desktop. Donc save na image boobu sama desktop mais pour ma def ko sama code bi il faut mu dugal ko sama folder bi. Where is the folder xalaat tech. Léegi image bi moo nekk nii si biir xalaat tech. Léegi pour ma def si image bi gis nga dañoo créer doc tab image maanaam doc tag bi pour image la source maanaam bun exécuter website bi fan la buñ ko exécuter fan la ñuy jëlee page bi sorry fan la ñuy jëlee image bi maanaam ban source il faut nga wan ko yoon bi il faut ñu wax ko il faut ñu jox ko location ban location la image bi nekk pour système bi mën a dem jëli ko indi ko Google Chrome daal di koy display daal di koy indi fii wan ñu ko mooy lii ñu bind lépp si code bi parce que Google Chrome xam na yoon bi xam na path bi xam na ne am nañu file bu tudd xalaat tech ñu ngi ko def si folder xalaat folder bi fu mu nekk si desktop moo nekk nii folder baa ngi nii xalaat tech moo nekk suñu desktop ma minimiser lii léegi damay ñëw fii ma copier file bi je pense noonu lañ koy defee su ma ko fàttali ko source après ma paste ko fii gis nga ne source bi moo nekk nii mais su ma defee lii je ne pense pas que dina dox quoi parce que instant bi du xam path bi instant bi dama ko jox turu file bi rek non dina ko xam parce que lépp moo ngi si même folder léegi xam nga def refresh gis nga mënul indi image bi parce que xamul il faut ma jox ko direction bi pour mu jëli image bi donc ni may def mooy damay jël image bi ma tijji ko non damay jël image bi ma tijji ko fii JPEG oh dama jaawale dama joxuma ko turu image bi dama jaawale xam nga copier image bi ma daal di koy indi fii dama juum ma jox ko turu document bi dama juumoon quoi léegi normalement war na dox voilà dama juumoon donc gis nga donc yaa ngi gis ñoo ngi développé benn page bu simple si lu gàtt après bu ñu neexee suñu code bi mën nañ ci yokk ay commentaire aussi commentaire maanaam pour nga def commentaire nan ngay defee commentaire pour nga def commentaire da mën nga créer benn da ngay def point d'interrogation après nga def tak loolu xam ñu koy ci français instant bii nii dafa commentaire page bi yëpp su ma refresher ñëw fii gis nga lii yëpp si def ko commentaire mais man dama bëgg a bind benn commentaire rek ne lii pour image la comme dama tijji tag bi te tëjuma ko léegi dafa commentaire lépp léegi lii pour image la léegi dama koy tëj léegi su ma ko tëjee gis nga léegi su ma exécuter image day ñëw parce que command line bi moom du exécuter ay commentaire saa yoo defee commentaire daf koy sote mais njariñu commentaire bi moom mooy li mu jariñ moom mooy soo bindoon code bu gudd ëllëg si biir pour nga comprendre ce code bi commentaire yi daf si baax quoi pour expliquer yow li nga bind pour nga expliquer wala boo ko joxoon keneen pour mu liggéey si mu mën a comprendre yow code bi ni nga ko bindee donc lii mooy première leçon incha allah dinañ ñëwaat ak yeneen vidéo xam nga wan leen ni ngeen mën a def exactement ba mën a créer website bu nice bu mel nii quoi bu mel nii incha allah waaw su fekkente ne vidéo bi amal na leen njariñ ngeen partager ko
aussi bu fekkente ne ni ñu koy jàngalee xaw na jafe wala am na lu ñu war a mën a couvrir avant ñu yegg si fii mën ngeen ko def si commentaire yi donc man la seen mbokk nekk taalibul ilm di sàkko xam-xam rek parce que xam-xam rek moo am njariñ waaw parce que xam-xam moo am njariñ tout le temps ñu ngi jéem a gëstu même su fekkente ne nekkuma développeur nekkul développeur loolu nekkul sama profession mais ñoo ngi def le tout pour partager ak yéen xam nga pour ngeen mën a am benn talent boo xam ne di ngeen si mën a jariñu te nekkul rek ne lii la leen di wan am na yeneen talent noo mën a def ba mën a def marketing online xam nga yeneen ak yeneen daal incha allah donc stay tuned ak xalaat tech incha allah ngeen partage vidéo bi asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh peace and love bu leen ma fàtte si ñaan jaajëf